noonu nag la indee ba tey teggi ni war dox diggante nit ki ak sëriñ buy tarbiya ak cheikhul murabbi ab sëriñ wax ni léegi foo toll na nga ko wekk na ngay sàkku ay ngërëmam ci loo am jox ko ak di ko liggéey boo ko defee ba am xolam mën nga am ngërëmu yàlla waaye boo àndeek moom it nag bul mel ni ko ànd ak sa morom nga ànd ak moom ci wegel te mooy am na nooy ànd ak moom nga jiitu ca kanam leeral ni mi ngi ñëw mooy doon ay teggin am na nooy ànd ak moom des gannaaw mu jiitu la mooy doon ay teggin waaye am na loo xam ni ànd boo xam ne la fay ay teggin mooy nga làng ak moom ndax noonu la koy bëgg jamono bu ne nag la situation ba laaj yow yaa koy xam ànd ak moom ndax fu ne dañ fa soxla ay teggin ak nañ ko fa soxla waaye naka noonu it lépp lu mu digle nga gaaw leen defe loolu bokk na ci teggin yi nga xam ne bokk na ci li gën a mën a ubbi diggante xolu sëriñ bi ak taalibe mooy bu diglee nga ne ñokket dem defe sëriñ Saliou nag dana waxtaan ak ñun benn bis nenu nit nag nga jiite ko ak yóbbu ko nag bokkut nit ki boo ko bëggee yóbbu fokk da ngay teeylu ànd ak moom di dox ndànk nam ma ne nga doxe ko daal ni waaye mel ni diw rek su ma diglee mu ne ñokkee rek daal ku dem ma dem ku diwul ma dem day bëgg bu fekkee ni léegi dangaa war a yóbbu nit ñi wan leen aw yoon loolu moom doon ni naa dem rek defe ko ndax soo ko defee yëpp amagul njëriñ waaye na nga teeylu ba fexe ba ñii nga àndal mën ko def loolu daal na ko digal ci topp ndigal waaye bokk na ci ay teggin si da nga tegu sëriñ lépp lu aju ci moom nga warmaal da nga warmaal soxna si boppam da nga warmaal ay doom da nga warmaal bëkk néeg bi da nga warmaal taalibe yi boppam yi aju ci moom sax ku ci aju ci moom sax na nga ko jox warma ju kawe loolu dana tax moom benn bés toq girmaan dana toq ci xelam jëm si ci yow boo xam ne sa defar bu adduna ak alaxira mën na caa sababu moo tax léppam da nga koy warmaal doxalee ay teggin ci lépp waaye fi mu toll sëñ bi teggin yoo ko mën a won doomam yoo ko ñu ne yaa ko dóor soxna sa ñëw andi ak paanu xeer ne moom gone yee ma ko sànni wala ay mbokkam yu ko jege ñëw ni kii def na ma nanga ma nanga njàmbur yooyu bu bare xol bi ni mu waroon ubbi ko si diggante ak moom mën naa fanq lu bare moo tax dañuy bëgg nga warmaal lépp lu aju ci moom muy soxna si muy doom ji muy ay taalibe bopp yi aju ci moom ak i sulkaam ñëpp nga leen warmaal loo mën nag ci hadiya nga joxe ko ndax hadiya dafay indi ak cofeel diggante nit ak nit yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ma wax ne du ngeen tàbbi aljanna mukk te du ngeen a gëm te ngëm mënta nekk yi du ngeen gëm it te du ngeen a bëggante daal ni ma wax leen nu ngeen di def ba bëggante ñu ne ko mu ni dee leen joxante addi dee leen mayante seen kem kàttan kon waxuma sax diggante nit ki ak cheikhum rabbi waaye diggante nit ki ak moroom yi nitam lu mu man ci yëkkati ak may leen ko na koy def ndax day ubbi xol yi ba ak bëggante mën a am te boobaa loolu moo leen di tàbbal aljanna kon am na teggin yoo xam ne nag ni mu tënkee teggin yi way jur tënkee ko teggin sa diggante borom xam-xam tënkee ko teggin cheikh rabbi dafa am teggin yoo xam ne sa diggante xamatu na si ñëpp la ci jëkk mooy nga jëkk a teggin sa diggante si bopp warmaal sa bopp nag bokk na ci nit ñu nelawul ngay nelaw ci seen biir nee na li mën a yàq dara loolu nee na du warmaal sa bopp nit ki bokk na ci warmaal boppam boo nekkee ci biir nit ñu nelawul boo fa nelaw la naka noonu teggin yi nga xam ne si diggante nit ñëpp nga ko war a doxale bu dee fii ab tappi la waaye mënoon nañoo toog ci suuf nga toog lu yàgg ba sa yére takk suuf booy jóg na nga jógee am xel na nga jógee ab yar nga jóg ndànk bu sa yére barantu waaye nee na bul ñokkeel rek jëri suuf si ci kanam nit ñi sëñ Saliou mas na da koy nettali ne dafa am koo xam ne sëñ bi daf ko yónni ni ko demal wal ma sa bàyyi dégg mu ni bërit ba mu ne bërit ba sëllëx leen suuf si sëñ bi ni ko kaay waaye ba ci nam daan doxe ak ñoom melokaan bi rek ab yar loolu dañ ko kaay mu ñëw mu ni ko boo nekkatee ci ay nit bay jóg ngay góof sa yére ba sori doo ko def waaye bul jekki-jekki rek ni ñokkee rek sëllax leen suuf si
noonu rek la ko waxee ci tey mu ne ko tuub naa ko Mbàkke daal dëgg ba mu demee woo mag mañ ko doon wooloo waaye jiitu di daw ba mag ma ñëwee di sëkk-sëkki ba sëriñ bi muy wax ak moom xawu koo mën a tontu ngir di xeex sëñ bi woo ko ne ko bu ñu la woolootee mag da nga koy bàyyi mu jiitu dox ni mane nga dox topp ci ginnaaw waaye doo ko woo rek jiitu di daw mu topp ci sa ginnaaw ba xamut li muy def nii mu ne ko tuub naa ko Mbàkke nee na sëriñ bi ne ko tuub de baax na waaye nag tuubee moom amut solo tuub de baax na waaye tuubee nag amut solo mooy jamono bu ne nit ki na fexe bay moytu loo xam ni fu mu toll rek day tuuba ka jégalu loolu bokk na ci ay tegge nga di ko moytu noonu day wax ni ba tey bokk na ci ay tegge nit ki bañ a foqale bañ a bëgg aw ñam ba ëpp bëgg aw ñam ba ëpp foqale day yóbbu nit ki ci ñàkk tegge da ko yóbbu nit ci ñàkk tegge ndax man maa ngi fàttaliku ci loolu dañ ci yar nit nag dañuy yar nit ki ci mu bañ a foqale man sëriñ Sonia bi dafa daan woo tiim añ bi nii di añ ma di ko ëpp ma jàngee ca lu bari ndax seetlu naa ne kanamam bu ko weesu du yóotu fu ko neex jëlee jëf waaye nag ëpp naa ko muy añ ba noppi daal di joxe ndigal ne ñëw leen jël ndab ñu jël ko yóbbu man ma continué ba teg sax mot ma waxtaan waaye loolu booba it naqari na ma loolu ma jàpp ne daal lii moom kenn xamul lu muy tege ndax sëñ bi mu noppee dafa joxe ndigal rek ñu jël ndab waaye la ma jëriñ nag man jamono bi ñu toll mooy mën nañoo teg fii lu leen neex ci aw ñam lekk ko te du ma ci am xeymati maanaam ñàkk xeymati boobu ma ñàkk xeym ci dara sëriñ bi li muy wax ne foqale ci aw ñam ak ñàkk tege li tege fii toog naa fi ci kër si salet sëriñ bi julli ba noppi ci jàkka ja daal di bi mu sëlmalee war a dem daal di taxaw daal ni man ngeen a taaxeer na tuuti ñu andi leen ndab li ngeen barkeel ci kili ay mbooloo fa nekkoon yoo xam ne ñu ngi kaalaw mel nañu war a mel ci boo ko gisee waaye ba ñam boo ñëwee daal am na ñoo xam ne dañ cëppéet rek li sa kaw daal daw nga xam ne kon li sëriñ bi bañ ci ak foqale ci aw ñam dana feeñ ci benn nit ñoo xam ni yaruñ leen ci tàggatuñ leen ci loolu am na ñoo xam ne ndab daa ñëw rek ñu jëkkante kaw te fekk moom ci daara ji ñu nekkoon rek dañuy yar gone yi ci li ñuy tudde giiroo tam xewoon ci donga yi bu bari donga xel ko xamul ko doon xamul giir ñëpp dañ naan teg toog sëñ bi day bëgg gone gi ñu bañ a bere gone yi kepp ndax bu ñu leen bere jëfi gone dañuy jëf waaye day bëgg mag miy jëw liñ ci bu ñuy lekk na ànd ak ñoom di lekk bu ko defee dañuy sukk mu tey xool ba xam ku des ba ñëpp teew ñëpp téye seen loxo mu ne bismillah ñu tàmbali di dund normal waaye giir xamul ko te loolu lépp nag ab yar la bu ñu yaree nit ki mu bañ a foqale ci aw ñoom li mu yàq day bari noonu la sëñ bi jàngalee ay teggin ci wax teggin yi waxante mooy fexe bay wax di nooy ci lépp nag bañ a naqaral nit ñi ci yëkkati sa kàddu di leen wax loo xam ne da leen di yëngal ndax dafa am na boroom xam-xam bu wax ni képp kuy wax ak nit ñi rawatina kuy waaraate war ngaa jëf leen teg ñoom wax ak ñoom ci kàddu bu nooy ndax suñu borom ba mu yabalee Muusa ak Haaroona ci Firawna da leen ni wa quulaa lahu qawlan layyinan daal di wax te yow miy waaraate mën ngaa waat ni gënoo ñaar ñee muy Muusa ak Haaroona ndax ay yonent lañ ka ngay waarit mën ngaa waat ni yeesul Firawna ndax mënta bon ba àgg fa Firawna àggoon ci mbon kon jamono bu ne yow mi waaraate del jëfandikoo sax kàddu la waaye mu ni sëriñ bi day bëgg ay teggin diggante nit ki ak ñi muy wax nee na waxoo dëgg mbaa baatu fen nga mbaa jóom nga bu ko wax kenn ak donte gone la bu ko wax waaye loolu lu am solo ndax daanaka nit ki ñi nga jëflante ak moom noonu lay jëflante ak yow boo dikkee wax ko kàddu bu ñagas da ngay yëngal xolam mu jóg wax la kàddu bu ñagas bu boobaa la nga doon lijjanti dara du ci lijjanti moo tax day bëgg benn baat bu koy merloo doonte gone la nga bañ ko wax ndax gis naa ñu taalif ay téere ku taalif ay téere daal di jël ak kuréel ñoom ñëpp mu dal ci seen kaw ni kenn baaxut ma gis keneen ku mel ni moom jël ab téere bind ne ko yow itam say sëriñ kenn baaxut mu mel ni loolu bu fekkoon ne jàngale xam-xam léegi amatul njëriñ léegi ndax dangaa dikk ni mbooloo mi yéen nekku leen ci dëgg mbooloo may dikk ni yow itam nekku ci dëgg
yow tam ni ko déggal li mu yàq lay bari moo tax teggin ñi sëñ bi jàngale lu mat a bàyyi xel la di ko jéem a jëf ngir dara mën a jàpp noonu la jàngalee teggee ni diisoo yëglu te mooy booy dugg ci néegu jàmm nga bañ a jekki-jekki ni sarax dugg ndax yëglu daa doon ab ponk bu am solo ci liy jokkale diggante nit ak nit ki ni mu yëgloo rek danañ ci xamee ab yaram ak i tegginam danañ ci xamee ak niteem ni muy yëgloo doo ko dugg si rek bala muy dugg si rek bu yëgloo rek danañ ci xamee lu bari ci yooyu mu doon lu war ci sharia ara nit ci nit ki muy jekk-jekk ni ba ñaax ci nit dugg ci néegum nit te yëgut loolu dafa war suñu borom dafa ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xata tastanisu wa tusallimu ala ahli mooy bu leen dugg mukk néegu jàmbur te da ngeen a yëglu nuyoo kon nuyoo day farat ni ñu ko bëggee nag mooy nga wax ne asalaamaaleykum daal di ne ndax mën na maa dugg asalaamaaleykum mën ngaa wax bu la neexee ndax mën na maa dugg buñ la waxee nga dugg nga dugg buñ la nee bul dugg nga bàyyi ndax dafa am ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ci buntu ba naan ma ndax mën na maa dugg yonent bi wax ki mu nekk la ni ko demal nga jàngal ko ni ñuy nuyoo nee ko na wax ne asalaamaaleykum a adduxul ba ko waaj a déggee daal ne asalaamaaleykum a adduxul ñu doo ko ne bismillah waaye yëglu képp des na ci xamee nit ak nit ki ak ab yaram waaye la waajo doon wax ni jikkoy ganu dof booy ñëw doo yëglu booy dem doo tàggoo loolu nit ku ne war na koy moytu booy ñëw doo yëglu booy demit doo tàggoo da ngay yëglu booy demit yëglu ba ci asalaamaaleykum jooju ñu bëgg ci njëlbeenu nuyoo dañoo bëgg boo demee bay départ war a demee nga ne asalaamaaleykum nga joxe war kii diisoo it li xew lu ci bari ci li xew léegi nit ñi am na ci ñoo xam ne bu ñu wax asalaamaaleykum seen benn tànk nga ci bitti li ci ci biir néeg di tax nga xam dañu naan bañaax ne asalaamaaleykum waaye fekk dañuy bëgg waxuma la sax nga naan bañaax naan asalaamaaleykum waaye dañuy bëgg nga bañ a taxaw sax jàkkaarloo ak bunt bi ba di leen séen da ngay taxaw ci pegg bunt bi ci wetu ndijoor bi mbaa nga taxaw ci pegg bee ci wetu càmm daal di ne asalaamaaleykum ni tekk digg loolu Abu Daawuda moo nettali benn xadis jële ko ci ku ñuy wax Abdullah ibnu Busr radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def masa ñëw ci ab buntu di nuyoo du jaakaarloo ak buntu bi direct ni waaye day taxaw ci peggu ndijoor bi mbaa mu taxaw ci peggu càmmoñ bi kon loolu mooy yoonu nuyoo ni asalaamaaleykum bokk na ci teggee ni nuyoo yi ba tey yëglu boo yëgloo ñu ne la kooku lu mel ne boo fëggee ñu ne la kooku nga bañ ne mën a rek taxaw mën a neel mën a diw nga wax mën a diw Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhu day nettali ne damaa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bor bu sama baay amee woon li ci waxtaan amee bor bu sama baay amee woon bu ma fëggee bunt bi ne yonente bi kooku moom nee ma ne ko mën a nee na yonente bi mën a mu mel ni li ma wax neexewu ko ndax mën a ana bokk na ci teggi ni yëglu it nga wax ñetti yoon asalaamaaleykum bu yàlla dogalee wala nga fëgg ñetti yoon ndax yëglu ak nuyoo bokk suñu borom ñaar yëpp la boole rek hatta tastanisu wa tusallimu kon fëgg mën naa nekk ab yëglu la waaye nag asalaamaaleykum dañ ko soxla ab nuyoo léegi boo ko waxee ñetti yoon rek te jàpp ni dégg nañ la te kenn wuyuwu la léegi da nga war a dëdd waxal salaamun aleykum ñetti yoon te taxaw noonu suñu bajax daal jàngale bu ko defee day dugg ci biir loolu yëglu ba ci jóg war a seeti nit këram jamono bi ñu toll ni téléphone xew na nga téléphoné ko ne ko dama fa bëggoon ñëw heure sàngam ndax jub na la ndax dina baax ci yow ba mu xool ba xam ndox heure boobu dina baax ci moom loolu lépp bokk na ci teggin ni yëglu nga téléphoné yëglu laaj heure bi nga xam ne dana baax ci ki ngay seet ngir nga bañ koo yàqal ay
yëngutoo bu fekkee mënoo jokkoo ak moom mubasharatan war ngaa mën a jokkoo ak ku sës ci moom koo xam ne dana la war a mën a wax ay programme ak waxtu yi nga xam ne boo ñëwee doo ko yàqal ay liggéeyam waaye des na ci dégg yi ba tey jokkoo ci téléphone dana am ñoo xam ne dañuy téléphone rek ni kar ba nga jël ñu la koo te fekk ne lay teggi ni téléphone yi moo fëgg ñu boo fëggee ba kooku wuyu da nga ko war a wax ne ko mën a diw laa soxla xanaa lay tax ngay wax ni kooku kan la de mooy da ngaa bàyyi woon sa appareil ci béréb woote ca nit jël kon sañ nga ko ni kooku waaye bu dul loolu muy tegee nga jékki-jékki rek woo nit ci appareil ba def naa kooku naka noonu it mu bañ a yam rek ci sonné téléphone bi waaye bu sonné it nga wax baatu asalaamaaleykum ndax xataa tastanisu wa tusallimu ala ahliha waaye am na ñoo xam sax bu ñu nekkar jël diw daa tàmbali wax léegi loolu wàcc na teggin yi nga xamante ne moom la si doon jàngale ci yëglu ak nuyoo ndax yëglu mbirum boppam la waaye nuyoo nag meneen mbir la moom bu dee nag ay teggin ci sa diggante ak sa waa kër sa njabootu bopp gi nga dëkkal nga xam ne dañuy dugg ak génn suba ngoon ñoom dafa am ñetti waxtu yu leen suñu borom wax ni leen bala ngeen koo dugg ci seen kilifa boobu na ngeen yëglu ñetti waxtu bu dul loolu dugg ak génn mën na nekk ñetti waxtu yi mooy jëkk julli fajar nit ki loo jaxasoo moom loo duggante ak moom jëkk fajar bul jëkk-jëkk mukk ni bañaax ci néegam te yëgloo ak lu ngeen jaxasoo nit ki loo duggante ak moom loo jaxasoo ak moom gannaaw tisbaar heure boobu di heure dal la bul jëkk-jëkk mukk ni bañaax te yëgloo loolu moom mi ngi wax ñi dëkk ci kër gi di jaxasoo bu dégg ci suba bi ci des mooy gannaaw gee saa bu gee xasee jote léegi bul jekki-jekki ni bañaax mukk te yëgloo moom la suñu borom di wax ci alquran di wax ni yaa ayyuha alladina amanu liyastadinkum alladina malakat aymanukum walladina lam yablughu alxuluma minkum salaasa marrat min qabli salati alfajri wa xiina tadauna thiyabakum min aldahira wa min badi salati al-isha ñetti heure yoo xam ne lu nit jaxasoo ak nit mu wërta jekki-jekki ni bañaax te yëgluwut kon lii xikma gisoo mooy bañ a xotti sutura si jàmbur ni nga bañee ko xotti si sutura nga bañee ko xottee sutura si jàmbur loolu lañ jublu ci di yëglu naka noonu nuyoo moom teggi ni boppam la nuyoo bokkut ak yëglu teggi ni boppam la nga wax ne asalaamaaleykum waaye bokk na ci teggi ni ka ngay nuyu it mu delloo la nuyoo ni la wa aleykum salaam bokk na ci teggi ni nuyoo yi bu ngeen joxante loxo bañ a jekk-jekk rek xëcc ko doole ni ko rosat ak doole waaye nga téye sa loxo ci loxo mu téye loxom ci sa loxo ba bu dëgër ngeen saafante loolu ci teggi ni sëriñ bi jàngal ci nuyoo ci la bokk bañ koo rocc bu gaaw naka noonu bokk na ci teggin yu sëriñ bi jàngale ma teggin tubaab bi teggin sëriñ bi wax ñaari loxo saafante ak ñaari loxo bokk na ci teggin yi jàngale boo defee teggin yëpp nag jàngale na ko sëriñ bi jàngale na ko tudd ci sujjóot tudd ci summi ay dal tudd ci yu bare bari yoo xam ne ay teggin la fii fi noonu loolu nag kon li muy tekki rek li muy jëlee dëgg mooy li ma doon wax am na gaa ñu doon wax ni leen li ma gën a métti man mooy boo demee bitim réew bu ñu nee murid jàng ne boo demee lu ci ëpp da ngay fekk ay Sénégalais la ñu doon ay Bawol la ñu doon lu tax doo ci fekk ñeneen ñoo xamante ne bokkuñ ci noonu ba nga doon ay murid nga xam ne waroo mën a déggante ñoom sax wala lu war a loolu fokk ñu xeex nañ koy xeex it mooy lii sëriñ bi jàngale moom wala bal na fépp waaye nag li ñu jël ñun nga xam suñu yëgu ko yëg bopp la muy fokk da ngaa war a summi sa mbakam fokk da ngaa war a summi sa dara fokk da ngaa war a jox ñaar loxo sujjóot loolu boo ko jàngalee ab tubaab du ko mën a dégg boo ko jàngalee am naa du ko mën a dégg waaye lii mu jàngale li sëñ bi jàngale ne ku ne mën na ko dégg moo tax kon loolu lii suñuy tegal yoo xam ne yëg-yëg moo ciy àggale ne waaye boo bëggee jàngale yoon murid nag bëgg cee forcé nit moo tudd sotti ndax ab tubaab boo ko nee kaay dugg ci yoon murid mun la lu mu doon nga ne jël la dégg jox ko sëñ te sumil sa mbaxam sumil sa dara ba nga sa tànk yi sumil li nga koy yàqal day bari ndax du ñu moo tax lii sëriñ bi jàngale ci naaj ak Masaalikul Jinaan teggi ñi war a dox diggante nit ki ak borom teggi ñi war a dox diggante nit ki ak i morom nañ ko jël mu doon li nga xam ne moom la ñuy jàng yëg-yëg ba nit di amaat nag ba àtt na fab ay millions joxe àtt na fab doomam joxe ñëpp daal ñu tëdd ni liggéey képp laa si wax solo mu jàng mbaa mu àtt na
summi ay dàllam jaar ci bàq bi loolu yëg-yëgu nit ki danañ ko bàyyi nii waaye buñ ci forcé kenn ndax lu ko mooy rek danañ baare tariixa bi ci ñu ci waroon a mën a jëriñ te duñ ci jëriñ loolu daal bokk na ci tomb yi nga xam ni bëggoon naa ñu andi ko di ñaan yàlla ci mujj nag mu defal nu tawfiq defal nu ndimbal defal nu ak dégg ak topp di ñaanal daayiratu Muxaddamatul Xidma yàlla defal leen tawfiq seen liggéey yi di leen gën a soññ bu baax di leen encouragé ci jëf yi ñuy jëf ak ñu liggéeyal xam-xam di sant nit ñi nga xamante ni xam-xam bi ñor na leen ba bis bu set ñu ñëw teew si di leen ñaanal tawfiq ak ndimbal ak ngërëmal suñu borom jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu